قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Baye Moussa kon xam naa dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi xam naa nag fi ñuy njëkk a tàmbalee rek mooy li xewoon ci bis bi ñu koy fàttaliku muy ngërëm li nga xam ne ku tedd ki gërëmoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ca Daaru Salaam ngërëm loolu naka la demoon Baye Moussa. sëñ Modou Mamoun sunu wëllëre wa dafa am lu mu waxan sëñ Omar Kan Balla Ayta dañu loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam boo sàgganee ñu war la ab sofaanam bis bi de mu sëñ Modou Mamoun borom Tuubaa moo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu ne ko yàlla ne na nga yar nit ñi ci yitte te ba ne la yar rekk ci jàng rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat waaye loolee ba mu ko waxee maam si Ibrahima Fall moo ko doxal ñaari Ibrahima rekk nag ñoo fi doxal loolu lii Ibrahima jëkk ma moo sos daari tërbiya yar ci yitte Ibrahima moom mooy man muy xalilullahi moomee la mu jëkk defal yàlla dum njàng du julli du koor du aj takk ndiggam ñakkal ko la def mooy daari tërbiya fu la sosoo wa is yarfaw ibrahimul xawaida minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samul alimun dafa futti ko takk ndiggam di ñàkk tabax ba kaaba ga jóg ni mu yëkkati ko loola ab maître maçon la wan liggéeyal yàlla ci ndigalul tërbiya maam Ibrahima xalilullah it moo jëkk defal Sëriñ Tuubaa ba indi bis bu màgg bii tey ndax asxaabaka bil himma wéetuwul tërbiyal rek ba mu jébbuloo ca Mbàkke Kajoor juróom benn weer képp lañu fa def ci ama assasine teru ñu ñëw Mbàkke Bawol def fa ama assasine fa lañu jëkk a tàmbali liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bisub gàmmu gii la ñu tàmbali liggéey bi ndax safar la ñu gàddaay gu jëkk ga fële ca Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol mu donne ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu gàddaayoon am Makkatal Mukarram dem Abas doog foo jógewaat gàddaay ñu doog a di Madinatul Munawwara moo ñaareelu gàddaay gi te Sëñ Tuubaa dafa doon yonent bi harfan bi arsin bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol ci safar weeru gàmmu teru la ñu jëkk liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam weeru gàmmu woowee la Sëñ Tuubaa ni yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawqal mona min jey satin gàmmu lu ñu jëkk defar rasulullahi fii ci Mbàkke Bawol mu nekk fi asasin ba sasin jësasin ñetti at yu jëkk yooyu Sëñ Tuubaa ba yuli tool sampul kër ci këri Sëriñ Maamoor Anta Sali la nekkan ak Maam Balla ñu ànd ñetti at yoo xamante ni dañuy taxawal yoonu murid ak di ko organiser ba ñetti at yi mat nag feeñal liggéey bi jot ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi war a taxaw temm ñu xam ne ñu koy defee maam Cheikh Fall ñoo gor Daaru Salaam ama de sasin fa la sosi daari tërbiya fa la tërbiya mag ñëpp ndax booba borom Tuuba mag ñi ànd ak moom li ci ëpp dañoo jébbalu dem njobootu Sëriñ Momar Anta Sali gi ñoo ànd nag moom te maam moorum maam jaara moo ko mag ci sayir bi maam Cheikh Fall di ñëw ci borom Tuubaa bi ñu woote yoon wi ñaari rakam yi ca magan fukki at ak juróom la ñu am duñu ay mag moo tax bi nga xamante ni sos na daari tërbiya ci Daaru Salaam moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ba takk fa néegam bu siiw boobu dafay xëjut yëkkatil ko boppam booba rakk Sëñ Tuubaa yi nangol nañu ko lool waaye fukki at ak juróom benn mënta yi nu néeg te booba maam Cheikh Ibrahima Fall moom bi mu ñëw Sëñ Tuubaa mi ngi ci ñaar fukki atam ak juróom ñaar ko baax ki nekk ci fanweer at muy waxambaane mu tëkk am kartan sos daari tërbiya nag ci Daaru Salaam ama desasin ba mu sosee Daaru Salaam ama desasin
ñetti at la ko liggéeyal boo déggee ñu naan ñetti at la maam Cheikh Ibrahima Fall tërbiya Serigne Touba xoolal léegi koo àndal ama sësin ba ama wa sësin juróom benn at la waaye ñetti at yu jëkk ci préparation nu ñu taxawale yoon wi li tudd étude boobu ci loolu la ñu nekkan ñetti at Mbàkke Kajoor ba Mbàkke ba ni mu sëñ ci Daaru Salaam muy ama sësin ba ama da sësin ama sësin ca koor ga la jébbalu waaye da nga bu kon da nga ne aw koor aw kori aw diggi dégg nga aw Tabaski tam xarit at mooma jeeg sësin jeex ama sësin juddu léegi nag ba ñu duggee nag ci tam xarit bi aw tam xarit men benn weer ci topp di safar ñu daal di gàddaaye nag Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol moo juróom benn weer yi ñu def Mbàkke Kajoor bi maam Cheikh Fall jébbaloo bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol ñetti at dañu fa def ñetti at yooyu nag ci ñu ngi ci taxawal yoon ba yoon wi taxaw nag sëñ Tuubaa ne ko nag li ma yàlla digale nag demal nga feeñal ko la maam Ibrahima defoon si Ibrahima yi def ko Xaliilulaay mooy aboori jàll ba loola amee mu sos daal di tërbiya Daaru Salaam daal di tërbiya mag ñi moom maam si Ibrahima Fall ama de sasin la ko tërbiya ama ha sasin muy ha kabir ga topp ca ama wa sasin yoonu murid am juróom benni at ñetti at yu mujj yi di tërbiya gi ko baax ki nag woo maam si Ibrahima Fall sant ko gërëm ko ci Daaru Salaam muy bis bii nu dëgmal tey jii nii loolu nag bu amee dese ama wa sasin yoonu murid du ko fàtte mukk mën nañu ni fi mu ne yoonu murid mooy lislaam daal ndax dëgg lislaam yoonu murid ko ŋànk. ndax Baye Moussa mën nañoo wax lan la tombeloon ci weeru tubaab ci atum tubaab. déet loolu moom jàpp ma ko te amoon nañu kilifa gu baax goo xamante ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum fàtte naa ko xawma ko danaan wax naan su sëñ Alaaji Ibu Saaxu daan wax naan fàtte naa ko gën a fen waaw kon boo loolu amee waaye da li wét ci ijiriya moom mën naa la cee toppal ku baax ca gane jamono gi ba ni mu wàcc liggéey at mu ne nangam ndax ijiriya daa wér ama de sasin lañ ko sos ba ñu sosi ama de sasin nag ba nga xamante ni yàlla ñëw nañu ba ama wa sasin yoonu mu di am juróom benni at ñetti at yu mujj yi di tërbiya gi mu woo maam si Ibrahima Fall daal di koy gërëm ci Daaru Salaam foofu sax am na fu lu ma ci bëgg a yokk ndax lii daa mel ne ku nekk ay ñaar fukki minit la ci war a wax mooy bisum ngërëm lii bi Sëriñ Tuubaa di gërëm maam Cheikh Fall gërëmagul kenn mu ubbi caabi bunti ngërëm yi ndax ba mu ko gërëmee at mooma yoonu murid du ko fàtte diini lislaam du ko fàtte ndax ama wa sasin bi yoonu murid amee juróom benn at ci la borom Tuubaa gërëm maam Cheikh Fall muy bis bii nuy taxawal ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu ci la gane jamono ci la feeñ jamono ci la sëñ Fallu Mbacké gane jamono ama wa sasin ci la sëñ Tuubaa sëñ ci Tuubaa muy ama wa sasin lii kon yoonu murid la yoonu murid bus boo xamante ni ngërëmu Cheikh Fall dugg na ca gane jamono sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké dugg ca gane jamono sëñ Fallu dugg ca sëñ Tuubaa dugg ca loolu mooy yoonu murid muy ama wa sasin ba loola amee nag ban bis la bis boobee sëñ Modou Mamoun dafa am suñu benn baay daan wax baay Modou Diop tab bi da daan wax ni maa fekke mbojj mi te wuute wu ma njëriñ ma. man kay damaa bëggoon bis bi moom Baye Moussa ñëwaat ci laa jëm waaw damaa bëggoon ñu dellusiwaat. waaw ndax damaa bëggoon moom bis bi. cosaan li. ci laa jëm da nga ci mën a waaye damaa bëggoon ñëw ci sëñ Boussa. nga dellusiwaat ci cosaan li. waaw ok waaw damay ñëwaat ci yow nga dellusiwaat cosaan ndax fi nga toll. mooy la ca xewoon. ak jamono yi mu koy gërëm. waaye nag bis bi. day cosaan li nag. ci laa jëm te nga xam ci waaw damay dellusiwaat ci yow. waaw damay dellusiwaat dama bëgg ñëw dem sëñ Boussa te dellusiwaat ci yow. léegi nag waaw ba ñëw. laaj bi sax tontu nga ma. waaw ndax comme laaj naa ne ban date la jàppoon ci weeru tubaab. waaw ban at. nga ne fëtt na la. waaw bi nga ma indilee at mi sëriñ bi sañ ci Touba. waaw
at mi Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou gënee jamono. moo tombé ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. kon am naa dat bi. jërëjëf ndax dat yi moom xam nañ. dati at ma xam nañu ko. waaw kay. bis ba nag ci miladiya. moom ci waaw kay dat bi rek laa doon laaj. dat bi nag. 1888. tubaarkàlla jërëjëf. loolu moom 1888. alhamdulilah su ko defee nag. suñu liggéey ba ñëw nag. waaw da nga ñëwaat. bis bi taxawal gi ñu ko taxawal. sang bu tedd ba yal na ko yàlla feyal. amiin Cheikh Bassirou Fall alquran. loolu nag moom li ko sos. ak fañ ko waxtaane ba bis bi feeñ. loolu mën a fekk cosaan. da nga ci dikkaat. waaw kay incha allah jërëjëf Baye Moussa waxtaan wi am na solo lool lañ ca sàkk woon ci tàmbali bi mooy xam la xewoon ci bis bi ñuy fàttaliku. fan la xewoon ca Daaru Salaam maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëri ngërëm la ñu fàttali ne ngërëm lii ñuy waxtaane mooy ngërëm lu njëkk li ko Serigne Touba gërëm gannaaw ba nga xam ne jébbalu na ca Mbàkke Kajoor ni ko Baye Moussa waxe ñu ñëw ba Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam Serigne bi gërëm ko yabal ko Ndar dana ci dikk bu dellusiwaatee loolu mooy cosaanul bis bi kon bis bi la ñuy fàttaliku fukki fan ak la woon ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu ñu koy fàttaliku buñ gàmmoo bañ na suba la bis bi dellu si di ko defe fii ci péncu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina Serigne Boussra sunu wéjur dama bëggoon nag yow nga dikkal nu ki ko gërëm muy ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ndax mel na ne bi Serigne bi ñëwee Touba sanc ko ba dem Daaru Salaam maanaam nekk diggante Daaru Salaam ak Mbàkke diggante boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm te jamono boobu Baye Moussa leeral na ne ci la Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou door a ñëw jamono kon dafay mel ne boobu sëriñ bi demagu ci tukki bi ki ko gërëm lañ bëggoon nga indil ñu moom mooy kan. wa zaki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan la yura li misriya wamhu shaqawatan naxatni ya alim wachal fuwaadi ya madinat ulum noo ngi nuyu ñëpp di delluwaat di siyaare ñëpp sëñ Mamadou la xama ni koo kii ko gërëm muy Cheikh Ahmadul Xadim te buy bind aw turam di wax Muhammad ibn Habibillah mooy koo xam ni kii réew mii fi la ko yàlla feeñale ci zahir mu dund feek bàyyam fanweeri at yoo xam ni Cheikh Mouhamadul Bachir waajuru sunu xalifa bii nee na taxawalul dara sampul dara laa yuqiimu wala yaquumu nekk ci ginnaaw waajuram di ko liggéeyal di sàkku ngërëmam jël boppam moom sëñ Touba jox waajuram di ko jàppale ca lam fekk mu di ko liggéeyal yàlla muy jàng ak jàngale waaye bi fi bàyyam daataa bàyyi koo fekk na mu xam ni doomam ji muy Ahmadou Bamba mii moo yor léppi sun borom jox na ko boppam door a dem dénk ko ginnaawam dénk ko njabootam bi sëriñ bi geesoo gisul bàyyam boobee ko yilifoon fa baqiya cheikhu fil wazifati sanatan wa ziyaadatan des na ca ëttu baayam ba jàngale at akus lëf waaye dafa mujj woote ci bunt boobu nga xam ni fi la mbiram tàmbalee muy li taxoon yàlla sun borom wàcc ko ci kaw suuf muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam ji ak ci xeet wi lislaam ji mooy alquran ak diine lislaam ak ci nit ñi booba fekk na nit ñi nga xam ni ñoo namm ci yàlla bëgg yàlla di jàngale ak a jàng ak a jullee ka war fi la seen xam-xam yem fi la seen kàttan yem sëñ bi nag yonent bi wax ko lool yi nga xam ne moom sëñ Moustapha mu baax mi wax léegi muy rabbi ashaabaki bil himmati wala turabbihim bil iqraai wa tadrisi wa rabbi kulli waahidin minhum bi maa yaliqu bihi na nga yar nit ñi ci yitte sëñ Tuubaa woote ci buntu faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiya muy lu jafe booba ndax nit ki munta bëgg lu mu xamul munta wuti lu mu xamul sëñ bi sax na ci loolee di gàndeer boppam waaye munta fa baaraamam teg ko ci dëgg la mu doon ba bii maam Cheikh Ibra Fall yegsee Cheikh Ibra nag dafa bokkut ak nit ñi aw doxiin ndax Serigne Touba dafa am lu mu wax ci ngërëmam ak ci ku ko liggéeyal inna allazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati dal wax ni wax di hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu kon mel ne li ci liggéeyal ko nekkul ci lenn ak sakku ngërëmam te moom kum gërëm xaddamal la kum gërëm jiital la kum gërëm rek fal la maanaam kum gërëm rek fal la moom sëñ Tuubaa kum mas a gërëm rek fal na la pal goo xam ne gii mënatoo koo yàq sax yow ci sa bopp sëriñ Tuubaa mas naa wax ni bala woon ngeen a xam ne yéen a defaru kenn ci yéen ñi ma defar bëggoon a yàq boppam kon sax du ko man
te yàq sa bopp yaakaar naa yomb na lool waaye mu ni bala woon ngeen a xam ne yéen a defaru yéen ñi ma gërëm ngeen bëggoon a yàq seen bopp bu keroogee sax du ngeen ko man te ku mënta yàq sa bopp keneen du la yàq waaw Sëriñ Tuubaa nag wax am lu mu wax loo xam ni Cheikh Ibra Fall ko gis law alima annaasu maa huna la baadaru ila talabihi lakin lama jahiluhu xaabu wa talabu xayruhu dem na ba yàgg mu ni cey bu nit ñi xamoon li fi man kon kenn du wuti lu dul man bi ñu ko réeree la ñuy am lu ñuy bëgg di ñëw fi man aka dellu aka wuuti leneen lu dul man walakin lama jahiluhu xaabu wa talabu xayruhu Cheikh Ibra Fall nag mel ni yàllaa ko xamal li fi Sëñ Tuubaa moo tax ba mu dikkee fi moom jox ko boppam desewu ca dara sart ya ko Sëñ Tuubaa waxoo nit mu nangu yëpp ndax mbir mu ne jëflante bu ne day am benn contrat sëñ bi wax ko ay principe am wax ko li muy ànd ak moom inni ubaayihuka alal imtisaali wal ijtinaabi wa tarxiitil himmati ila llahi tabaraka wa taala wala tarju minni fi dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin da ngay joxe sa bopp doo ca dese dara dootoo doon ci sa bopp dara keneen ku dul nun ñi nga jox sa bopp dootu doon ci yow dara sa mbir mépp nga jëme ko ci yàlla ak sa kërug ëllëg te bul seenu ci ban dara lu lay jariñ fii ci àdduna du soxna wala doom wala mbaar mu lay tiim Cheikh Ibra Fall nangu loolu bi mu ko nangoo itam lépp ca biir loolee nangu googee la ko fekk moom itam mu daldi sart la mu wax ak teg Sëñ Tuubaa ni ko inni ubaayiku ala an laa usaami dunya bi shaaratin innama hamillahu wa daarul axirati damay jaayanteeg yow ci kaw may dooma jox dara ci lu ma fi am danga ma koy dencal ba yowmal xiyaam soxlawu ma fi shaaratin ak kawar a gën a woyof ana ahlin wa daarin ni ko ak kawar sax soxlawu ma ko fi seex bi nag dafa bokkut ak nit ñi aw doxiin ndax yàlla sun boroom dafa teg ay baromètre maanaam lépp lu ngeen bëgg wute leen ko nii lu ngeen bëgg wute leen ko nii yàlla ba mu ne jóg leen ngeen liggéey wute lu ngeen yore seen bopp dafa wax wallazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi bu ngeen di wutul sa àdduna dox leen ndànk rek dem ndax li yàlla bind ngir yow boo goree jot ci boo goree dee jot ci wax ni bu ngeen dee julli ji nag dëgg leen tànk yu dëggal yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmi l-jumu'ati fas'aw ila zikrillahi fas'aw bu ngeen dee julli ji nag dëgg leen tànk yu dëgër daal di bu ngeen dee wuti lu baax jëkkante leen ko fastabiqul xayraati waaye bu ngeen dee wuti yàlla nag xelu leen daw leen fa firru ilallahi jami'an ayyuhal muslimuuna la'allakum fa firru moo tax Seex Ibra bokkut ak nit ñi aw doxin ndax moom fay dañuy Sëñ Tuubaa yàllaa ma tax a jóg Sëñ Tuubaa di ko kon sampal soo xel woowee mu sampoon nag ba nga ni si góor dabu ko góor jotu ko ndax kuy wuti yàlla ak kuy wuti xaalis ak kuy wuti jëm ca jàkka ja ak kuy wuti yàlla bokkul yàlla nee na bu ngeen jëmee fi man daw leen fa firru ilallahi jami'an Seex Ibra samp aw xelam boole ay guddeem ak i bëccëgam lépp jox ko Sëñ Tuubaa ci lu Sëñ Tuubaa seere am na ku baax ku màgg ku tedd koo xam ne kii Sëñ Tuubaa gërëme ko nu ne mu Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbakke am na bis andi ay addiyaam fi Sëñ Tuubaa andi ko muy ay xaalisu ngordu ñu jóor ko ci segg ba mu kawe lool Cheikh Ibra Fall nga toog ne Sëñ Tuubaa di ko gërëm ni ko Ahmadou yow de yàqoo ñaqu dongo yi ma la booleel jërëjëf Ahmadou yow de sànkoo ñaqu dongo yi ma la booleel maam Cheikh Ibra Fall daal di newi ba fees yére yi mu sol daal ni sëñ Ahmadou yow kat am nga jërëjëf yi sëñ Bamba ji moo gën lu ma sa tabbi say nopp sëñ Bamba sa ngërëm dégg Ahmadou rëy na kat lëf li mbaadu da dégg bokk sëñ Touba mi nga xam ni moo gën a xam Cheikh Ibra Fall ñëpp jël loxoom bu tedd ba teg ko ci mbaggam ma muy rees ba mel ni sambrayer bu peer ba tolloonam tolloon mu ne ko yow day Ibra Fall saa yoo fi déggee ñu gërëm nit yeesal nañ sa ngërëm ndax lu fi nit def bañ gërëm ko lu mu royee ci yow mii la kon kooku mooy almuxtada bihi mooy ko ñëpp roy buñ ko waxee ak buñ ko waxul kenn ku nekk roy nga dara ci sunna Cheikh Ibra Fall ci nii mu doxee digganteem ak Sëñ Tuubaa ndax am na ku baax di mbokkum Sëñ Tuubaa di jarbaatam ku ñuy wax Sëriñ Mor Roqee Buso fii fi Jolof tiib na Sëriñ Tuubaa bu mbokkam ma di nijaayam di baayam ci yaari wàllam yëpp di ko bés
di ko bës ba yàgg mu ne ko mama roqee mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii nga ma defal Ibra Faal ma ko jëkk a defal lii nga ma defal lii nga may def nii Ibra Faal ma ko jëkk a defal te sëriñ bi wax na ni lépp lu man fay la ci dàq maam Cheikh Rafal di liggéey boo xam ne bii séere lu ko ku dul yàlla boroomam foo bi guddeem ak i bëccëgam di ko liggéeyal sëriñ Touba boole ko jëlub derab nag jox ko bindee fii di ko liggéeyal ci bil imtisaali wal liccinaa bi lu ko sëñ bi digal mu def ko di xaar ndigal fu mu toll di fuglu ndigal fu mu toll ku mas a jóge kër sëñ Touba indil su ko digal li mu jëkk a def mooy neexal la ba noppi jublu sa ndigal la bu jeexee muy xaar leneen lu mu mës a jëfit fàtte na ko war na ko ginnaaw yéen mbooleem lu góor di def na ko def na lu jigéen def root na bojj na soq na wal na yett nay gayet takk nay néeg joxe na alalam te lu mu mës a def rek fàtte na ko roye ko ci sëñ Touba mi nga xam ni dafa wax ni fustu wa ayaami istar muusi moom itam lu mu mës a jëf fàtte na ko ba keroog ba ko sëñ Touba gërëmee ngërëm lii nga xam ni lu yombati moo ko yombal lu baaxati ngërëm lii moo ko baaxal ndax janax moom ja jëkk fëx rek moo tudd janax bu ñu doon téeméeri janax itam ju fëxati rek jeneen a gi lay tudd ba mu ko gërëmee itam bis boobu sànkuwul ba mu demee ba yàlla war koo feeñal ci jamono mu teg ko ci loxol ab sëtam Cheikh Mouhamadul Bachir Fall moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko woote ci Tiwaawoon muy bis bu rëy adduna bépp di ko fa fekk ba yàlla àtte Cheikh Mouhamadul Lamin ibnu Cheikhul Khadim ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal muy Serigne Alhaji Baara jox ko digaleel bis bii mu andi ko fii fi Touba fii nga xam ni fa la ak simiñam xeppama ci fa la jëkk a dale ci kaw ak gajj ci dëkkub sëñ Touba bu moom mu leeral dëkk bi takk fi ay néeg ba amee fi ngërëm li mu ne ko andi fi bis bii di ko fi defee daanan ko ànd ak moom ca Tiwaawoon ba bii mu dikkee Touba yàlla na yàgg ci loxo yi ñi ko yor ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra daal mi ngi noonu muy koo xam ne kii ku bëgg a am dara ci Serigne Touba da nga am loo royee ci moom ndax gis naa ni këri diine yi sax kër yi nga xam ne yeneen i kër yu dul këri murit lañu te di këri lislaam léeg-léeg ñuy gërëm ku dogu ku leen bëgg ku leen gëm ku fa nangoo ñàkk alalam bañ ni diw mii mooy Baay Faalub kër gi loolu moom kër yaa ngi koy wax ma ne ndokk biñ ko nangoo wooyee nag Baay Faal ndax dañuy delloo bàttu ba ca ndaala ndax buñ ko bëggoon a wooyee nee na dudul Baay Faalub kër gi it buñ ko waxee duñ ko xam neneen noo ko bëggoon a wëlbatee moom nu diw mii mooy Baay Faalub kër gi li nga bëgg a wax duñ ko xam waaw da nga naan daal mooy Baay Faalub kër gi ñu door a xam ni kon mooy ki gën a dogu ci kër gi mooy ki boolewul kër gi ak dara mooy ki borom kër gi gën a alalam loolu kër yëpp a ngi koy wax kon nag Cheikh Ibra Fall am na mention spéciale ci l'islam ba yàlla dogal kàddu gi dellu soit jërëjëf waaleykum salaam tubaarkàlla ok jërëjëf sëñ Bousra jërëjëf macha allah moom day fi nga ñu ubbilee waxtaan wi ci ku tedd ki nga xamante ni moo gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko ci cosaan indi nga ci lu leer loo xamante ne bi ci kanam tuuti danañ dellusiwaat sax nag waaye dañoo bëgg a dugg ci Baye Moussa di fàttali nag Baye Moussa xam nga talaata moom Cheikh Ibrahima ko moom waaye talaata day bu sëñ Bass fonkoon la lool daan ko màggal di ko dundal yaakaar naa ne njabootam gi mën nañ ko seede ci ne talaata ju jot daana defar ay gàtt di def ay bernde di ko yóbbu ci barabu Cheikh Ibra Fall bi te ku ne xam na ne talaata am na wàccuwaay ci moom lool ndax sëñ baa ngi fàttaliku sax talaata mooy bisam kon bis bi dafay mel ne kon bis bi dafa wuyu si borom yaakaar naa ne ku xam talaata xam na maam Cheikh Ibrahima Fall def na ci lu bari siiw na lool sax na talaata moom la fiy jógee moom itam waaw guddik talaata la fi bàyyi ko lu baree bare te bis bi itam daa mel ni bisub talaata la xew tubaarkàlla léegi nee na talaata laa gane jamono waaw talaata laa am ngërëmu sëñ Bamba waaw defal ni micro bi tuuti waaw dañu talaata laa gane jamono waaw talaata laa am ngërëmu sëñ Bamba waaw waaye talaata la fi jógee jàll tubaarkàlla waaw dama bëgg na nga duggee foofu kon nga wax nu Baye Moussa bis bii fan lañ ko dencoon kañ la bis bi feeñ waaw kay sëñ Cheikh Fall Cokki yàgg fi te wér ak rakkam ji ci sunu kanam di sëñ Assane Fall ndax waa ga sëñ Mbacke Fall ñu fi des bëri wuñu te dañoo am njariñ ci noonu te sëñ Assane Fall moo waxan ci sa 1975 ba ñu kóoli ba timee ba ci njaarim ni déere ma ñaanal ndax ñaanu taalibe baax na jëf sëriñ nañ leen ñaanal nañu fi yàgg de
bëgguñu ñu jóge fi ñu raaf nëga ni déedéet te nit ñi sunu ñaan am naa ci yaakaar nag sëñ bu ne nañ ko ñaan ko baax ki nga xam te mu sëñ Basiir Fall alxuraan indil nu bis bi itam ñu ñaanal sa borom di yokk ay ngërëmam saa su ne te nga yàgg ko taxaw nag sa kër waay wujur yi Fall sëñ Modou Mamoun la ma la doon wax ci cosaanul bis bi nag li ko feeñal Baye Mor Diop daan wax naa maa fekke mbojj mi te wuute wu ma njëri mi fu jalaw wi dugg xam naa ko jàllee mooy fu aw fépp dugg rek xam naa ko bis bi nag moom la ko feeñal mu tawaa sekk Baye Fall moo fekke mbojj ma te wuutiwul njëri mi fu fépp dugg rek xam naa ko jamono booba ñi ko fekk woon am nañu fi sëñ Dame Touré ngi fii sëñ Cheikh Awa Balla Joxaane nga nee ñu baree ngi ci fekk ci ñoo xam te mën naa leen ci lim seeni tur ñu nekk ngaay kër Modou Gueye di waxtaan doon ay daanukat di jàng di xasida rek boobu maa ngi jàng sama Nuuru Daarayni bii 1978 laa ko tàmbalee jàng ñuy jàng di daanu ko di xasida bàyyi ak sëñ Adama ñang wa kaane xàkkan daal di wax ni man de Cheikh Fall bis bi ko sëñ Bamba gërëmee dégg guma kenn wax ko de waaye daa ko gëstu ba mu jógee Cees la jëkk a ñëw laaj ko Baye Modou Mbaye Issa mu ne xawma ko di nga ne mag ñi maandoo te Baye Modou Mbaye Issa Ndar la jébaloon ci Cheikh Ibra moo ko yar mu ne xawma bis ba mu ñëw Touba Fall laaj ko mag ñun ko xamuñu ko mu dem gébb laaj ko mag ñun ko xamuñu ko mu ñëw dàng seen ba mu ñëwee dàng seen ci Baye Moon Njaay dàng ci Tunguur boobu ëlkaati Bamba la àndal sëñ Adama ñang fexe ba am bërigo ceeb bi ñuy wax siyaam muy burum xoolu werte wa jënd warga jënd suukar jënd café yor kayitu junni ci poosam te jamono booba ba mu ñëwee bëccëg la ëgsi dàng seen diggante tisbaar ak takkusaan daal ni dareet buntu kër Baye Mor Njaay dàng alkaati Bamba wàcc ak teni correct teni alkaati akuk deram fekk Baye Mor Njaay dàng ak magi dàng seen ya magi tuungóor nekk ca mbaar mi mag ñi daan toog bëccëg ñu ne ko Mor Njaay ndawal buur nga si buntu kër de xamal nañ ne deen la jàpp si sa làmmiñ ñu daal di Baye Mor Njaay daal ni bërit sëñ Adama ñang daal ni bërit ci oto bi daal di dow dajeeg moom Baye Mor Njaay di ko def upp loxo yi naa ko ndongole gaawee ma xam nga mag ñi nit ñi meloon ci ak takki der gaawee ma sëñ Adama ñu naa ko Baye Mor Njaay defan dànk sëñ Ngunda soo gisee may wax lii wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan damay wax ne loolu Sëñ Tuubaa dong moo ci mën a musal ba bis boobee du am ci noonu waaye bu dul Sëñ Tuubaa rek dina am ndax yàlla wax na ko ba noppi waaye nag moom mën na ko fang ma toog sëñ Basiir Fall alquran woo Adama ñang noo ànd noonu ñaar dong mu jël kayitu junni jox ko jël kaalak sooy gu naar gi suñu ëpp xarit Mbàkke daan kaala woo daal di ko wékk Adama ñang ma kaan àqan ne ko maa ngi sant man sëñ Adama ñang sëñ Basiir Fall alquran ni ko màggal gaa ngi ñëw Tiwaawan at mooma dañ ko mujj def Tiwaawan ni ko dama bëgg nga ñëw yow Adama ñang ma décoré la ci kanamu Njaboot Cheikh Fall gépp nitu yàlla mat naa mooy ndeke màggal googee la fi Adama ñang di mujj a fekke waaye sëñ Adama ñang nag gore féete ci ni ko sëñ bi sant naa gërëm ni ko dama bëgg ñëpp ñu décoré la ñu jox la addi Cheikh Fall loolu man maa ngi teew tey wóor na ma ni séet naa ci ragal yàlla sëñ Bass alxuraan moom xam naa ko nitu yàlla la sëñ Adama ñang ne ko sant naa gërëm naa waaye Fall dama bëgg nga bàyyi maa ki tax ma feeñal bis ba muy Cheikh Fall ci saa nopp bi mun ko waaw góor moo tax ma xam ni loolu lii may wax lu wér la sëñ Adama ñu ñëw ci Baye Mor Njaay dàng ni ko gaawee ma mu ne ko Baye moo taxawal daal di jël kayitu junni woo wélu ko nuyoo ni ko junni bi Cheikh Fall la ko jox Baye moo daal taxaw ci pénc ma daal di xaaju ni Cheikh Fall waxal na ma ko ni ko saako ceeb bee yaa ko moom café gi ak suukar si yaa ko moom keroog ca la mag ñi tàngal
ni ko Baye Mor mu ne ko Faal mu ne ko li may gëstu mooy bis bi nga xamante ni borom Tuubaa da ciy gërëm Cheikh Ibra Faal mu ne ko faay na ma sëñ Busra faay ak fàtt nag du benn ni ko faay na ma xamal naa ko waaye faay na ma waaye ku la ko waxti muy dëgg juróom-ñaari dina ci topp weer wa nag fàtte naa ko ne ko waaye juróom-ñaari fan lay doon ca weer wa mbaa fukki fan yaag juróom-ñaar mbaa ñaari fukki fan yaag juróom-ñaar waaye faw juróom-ñaar topp ca keroog loolu la fa jëlee sëñ Adama Ñang dem Kawlax fekk fa Baye Moon Njaay tomb deel dan daan ànd mën nanoo jur suñu bàyyi waaye nun ñii ca ànd balaa man Baye Moor Njaay tomb deel Baye Moor Njaay dàng ak mag ñoo ñëpp dan daan ànd ñuy suñu bàyyi ñu jiituñ topp ci ñoom ñuy waxtaane Cheikh Ibra Fall ay fu ne mu ne ko Baye Moor Njaay tomb deel ni ko Fall mu ne ko bis bi Cheikh Ibra Fall bi ko borom Tuubaa gërëme de laa doon gëstu Baye Moor Njaay tomb deel fëgg dënn ba ne ko maa ko xam ni ko maa tiim sëñ ma Samba Njaay wàqi di ko bës ba yàgg mun ma Moor Njaay ma ne ko Faal mun ma lii nga may defal maa koy defal Cheikh Ibra Fall sunu sang bi ba mun ma Samba Njaay ma ne ko Faal ma ne ko ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba gërëm mun ko bëgg naa koo xam de Faal mun ma fukki fan la ma gërëm ak juróom-ñaar ci aw gàmmu ci Daaru Salaam ma ne ko alhamdulilah mu ne doom ma Samba Njaay man ko Faal mu ne muy bis boobu nga xam ne moo topp ci altine te ku ñu ko def nga mer nii ko Cheikh Fall waxee ne maa ko ne talaata mu ne waaw kon talaata talaata sëñ Basiru Fall alxuraan nii ko Cheikh Fall doom mooy bis bi nga xam ne nag moo topp ci altine doom te ku ñu ko def nga mer doom Baye Moon Njaay tomb del ne maa ko ne talaata mu ne waaw ba sëñ Adama Ñang gisee bis boobee daal di ñëw nag bis ba jàmp te booba nun ay daanukat lanu yurunu am koom mokkul xisit da daal lanu def ñu ni ginnaaw nag bis bi jàmp na nu bàyyi ba déwén nu màggal ko nan nu màggal bis bi lamp nduur booba kodde nduur la tudd di safaru Ali Mbay Paala ca Tiwaawan bëgg na lool dina fréquenté daan ni kon ñu leen Tiwaawan ma defe ko sama kër ba nu demee aw béy wu jigéen nañ ci jëkkër yi te bis boobu bis bii suñ bés alxuraan laa ñëw nag ci ay martabaam ak ndamam ak ragal yàlla gi ak nungu gi ak kilifteef ak taalibe gi nde bis bii mën na koo jël te du ci tàggu génn kilifa moo ko jële ca béy wu jigéen indi ko ci gëléem yi ak nag ñama ko bokk na ngi dégg indi ko ci gëléem yi ak nag yi ba loola amee ñu ñëw kër Lamp Nduur ñu màggal ko fa benn bis at ma ca topp muy atum ñaareel ma yàlla dogal Lamp Nduur accidenté wàccub liggéey Sëriñ Basiir Fall alxuraan mu baax mi Cheikh Gueye ca Tiwaawan du noonu la mu di ko gane at mu nekk at moo mee nag jigee ak bis bi ñu ñaan ko ni ko kon bis bi nan comme Lamp Nduur wàcc na liggéey nañ ko yóbbu kër Cheikh Gueye mu far doon nganu sëñ Basiir Fall alxuraan gi sëñ Basiir Fall alxuraan ñëw fekk ngan googee ba ñu defee bis ba noppi nag ni ko Fall bis bi kër sa bisa ndax li wolof de wax naan xubu xel rémb na gémmañu def rémb muy ëpp na ci xëju ca sa bisa ngoog jëlal waaye sëñ Basiir Fall alxuraan ca ngor ga sëñ Basiir Fall alxuraan ca taalibe ga sëñ Basiir Fall alxuraan ca nungu ga ndigal daal ne ginnaaw bisu Cheikh Ibra Fall nag man duma Cheikh Ibra Fall sëñ Muudu Aminata Fall mooy Cheikh Ibra Fall waaye nag na ngeen sëñ Muudu Maamun sëñ Gonda bis ba bañ ko toppatoo sëñ ëpp sa ko refi ne ndax at moomal sëñ Muudu Aminata toog daanaka ndax Adama Ñang fekk na ma sama kër billahi lasi laa ilaha illa huwa ñu gàmm ba noppi kër gee général di defaraat général Omar Seck ca Thiès Adama Ñang ne ma dama bëgg dem ci Sëñ Sakkoor ndax bis bii laa bëgg gaaral ko ma ne ko jógoon dem mu ni ma naa ko fa fekk nag man naa ko wàcc jëmmi Sëriñ Asan Fall sëñ Bass alxuraan décoré na ma ca ni ma mu taa fekk yaa wax lii man ko maa wax lii mu ne ma nen fa fekk Sëñ Sakkoor
man ko Adama Ñang mu naa man ko suñu soo ko am Cheikh Fall la de kenn du ko garanti fenn yow koy fasul yéene fu mu ne nga fekk ko fa mu ni fasul ko yéene naka nu dem ca pincum Baay Fall ñun suñu soo ko ñibbi na Touba sëñ Bass ni ma yaa wax lii man ko maa wax lii man ko am Cheikh Fall la kenn du ko garanti di ko tënk fenn waaye nag bi suñ ëpp sa bi ñu ko bi bis bi ñëw ci moom suñ ëpp sa ko dem na suñ mu ni suñ Muudu Aminata Fall moo Cheikh Ibra suñ Muudu Aminata Fall ni ko sa bisa mooy bisu sëñ Bassirou Fall alxuraan mooy talaatay sëñ Bassirou Fall alxuraan mooy talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall loolee nag sëñ Bass yëkkati ko nag ca Tiwaawan te it fu mu ko yëkkatee fële lépp Cheikh Fall ndax ab ajoor la kër sëñ Mourou bëggee nga ne kër maam Xaali Amar Fall nga ne kër sëñ Mut Jang Aminata nga ne pencum sëñ Cheikh Awa Balla nga ne kër sëñ Moustapha Bassirou nga ne kër sëñ Matala Mbaye nga ne di Seexu Baay Fall maam Matala Mbaye di Seexu Baay Fall boo xam te ni koll bi ci la daan faj saafara waaw ci benn kolkolub cere mu li jóge gànjoor liggéey Cheikh Fall bu mu gërëm ko muy ab rab mu gërëm ko saanan Cheikh Fall yor kol cere di ko wulbati ci loxo bi rek ñuy waxtaan ba yaag mu ni ma taala mu ni Fall mu ne ko am seexal doom sëñ taala ba mu ko sëñ ma taala ba mu ko seexee amul suba amul ngoon biir ba daa di nii ba seet ma bu mu jiite di xutti ko mu ne ko ma taala mu ne ko Fall mu ne ko sa biir bii defal naa la ko muy si fa muñ kul daam la loo ci jiñ mu dem loo ci ñu di mu dikk foofu Tiwaawan la ko dër sëñ ma taala mbay boo nee damaa bëgg soxna mu jël sa loxo teg ci biir bi boo demee ñu may la sama nangam day métti mu jël loxoom teg jël sa loxo teg ci biir bi teg dafay métti mu sedd kookee ca la bokk ndax Baye Moussa mën nañoo leeral at mu njëkk moom man at la at mu njëkk waaw woote bis bi ndax Baye Moussa jàpp na ko at ma njëkk woote bis bi nag maanaam daal ñaari at lañ ko woote kay ndax si Assane Fall dafay jóge 1980 dégg nga ci mois de juillet le 6 juillet dimanche 1980 81 82 ñu wooti bis ba 83 mu dem ñu jox ko sëñ Amadou Aminta Fall toog ñu teg ko ci loxo sëñ Bassirou Fall alxuraan kon loola sëñ Bass nag da ko doxal nekk fa ak bokki Serigne Touba ya ca Tiwaawan sàmmleel Serigne Touba sëñ Bass alxuraan ku mat a bàyyi xel la sàmmleel Cheikh Fall la mu daan sàmmal sëñ Touba muy lan sàmmal ko alxuraan sàmmal ko jullit yi sàmmal ko bokk gi ndax bokk yi sëñ Touba ya ma ko doon defal te xat damu ca te ñëpp xam ni ngërëm moom ñëpp koy sàkku murit ko te yaani ko xaadir ñooy bokki sëñ Touba te ak bokk sëñ Touba dañuy diitu ko séddoo dañu koy boole bokk ko di ko sàmm te di ko rafetal sëñ Bassirou Fall ne defal ko Serigne Touba ca Tiwaawan ndax Serigne Touba fi may daaneele ginnaaw innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ñëpp di bokk bi nu bokk ci diine ba noppi nag njabootu Alaaji Maalik la ñu gën a jege ñeel nag ci bokk deret maam maaram moo dim Njuusi Sekk jël fa soxna Farimata Sekk dëkkoo ko am ca Cerno Farimata ak Yibra Farimata Cerno Farimata jur soxna Mati Mbàkke soxna Mati Mbàkke ñu di ko dàkkante ci Njuusi gëm mu wuy juróo jóge woon ñu ne Mati Juusi Mbàkke soxna Mati Mbàkke moomu ñu yóbbu ko dellu ko siin ca Jolof soo jëmee daara Jolof ba ñu sagata Jolof sa wetu ndijoor rang-rang boobu mu jëm dëkk bu ñu siin jox ko tafsir Demba Boona am ca sëñ Ousmane Si soxna Mati Mbàkke jur ko soxna Mati Mbàkke mi nga xamante ni surtout maam Maarama sëñ Ousmane Mbàkke mi mu soxna Mati Mbàkke jur moo jur moom Alaaji Malick Si sëñ Ousmane Si
sëñ Ousmane si ma sur na mati Mbàkke jur moo jur maam Alaaji Malick kon sëñ Bassirou Fall alquran bu yoree cirub diine da ko doxal fi bokk suñ tubaane doxalin wu rafet woo xamante ni lépp aw yiw la yal na ko yàlla fayal loolee nag bis boobee nag moo jub siwaat nag fekk fi nag rakkam ju baax jii ko wuutu ci ngërëm la te yey ngërëm la yokk ko nag muy sëñ Cheikh Fall Cokki te yokke ko ni yoonu mu di yokkoo ndax suñ tubaa moo ne xultu wa yaa mii isdarat ummoo sii wa fustu bil xamoosi fil xamoosi sama tey ju nekk day gàcce sama démb waaye nag doomam ju baax ji mu jël ko teg ko ci loxoom ni ko wuulu naa la ci noo doxale noonu la muy sëñ Gunda Fall mii nañu ko ñaanal bu baax a baax yal na ko yàlla gën a dëgal ci sa loxo yokk kattan gi waaye sa jëwriñ ji saa su ne dama koy wax ndax nit kat day seer lu mu xam wa ma sayyidnaa illaa bimaa alimnaa te wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin loolu dama umpul ndax faran fekk yow ndax daa dim ba ca gëb la ga moom sëñ Cheikh Fall Cokki mii sëñ Bassirou Fall Cokki wanewul boppam wutul xaalis bis bi rek lay feeñal sëriñ bi daje nañu Atlanta ci États-Unis bis bi rek daje New York bis bi rek daje Washington bis bi rek sa bis seen bisu waajur bii fàtte woo ko fenn kon yàlla bu la yàlla fàtte sëñ daje Philadelphie ñu danaa ñëwaat Baye Moussa jërëjëf danaa ñëwaat sax incha allah sant nañ bu baax a baax waaye li nga wax ci bis bi muy cosaan li ba tey jii bis bi looloo ko ndar kepp maanaam alxuraan ji moom bañ na ko ba sax ëtt bi baas bi looloo ko tax a jóg ñaar yi mooy suba gi mooy ñiy wàcce kaamil fa la ñuy xëy guddi gi ñiy fanaanee tudd yàlla ba bët set bis bi liira mooy jàng alxuraan lu ko jiitu daara yëpp daara ju nekk yaa ngi tàmbali ci ay limi kaamil ndax sëñ Bass ñëpp la ko daa àndal mboolem daara yi mboolem wóllëre yi mboolem sëriñ daara yi ñëpp su bis baa tam ñu ànd ñëw tàmbale ko ci suba gi tey jii bu ku mel ne sëñ Bass Amidou ñëwoon mën na laa jox li si waaw dama la jox ñaari baat bala ton sox da forox waaye loolu dama buñ mu rëj sëñ Amdi Xadi Faal mooma ni Moustapha man ko faati boobu man lay waxal mun mu sëñ Bassirou Fall alxuraan kat bis bii lu ci génn njabootu Cheikh Fall gépp la ko séddale saa bu bis bu jàllee sama cër fii la may fekk loolu maa ko seetlu si. tubaarkàlla Baye Moussa kon bis bi loolu mooy cosaan li su ko defee nag lu jëm ci bernde ko ku xam sëñ Bass xam ne bernde moom mooy léppam la ca njëkk nag mooy ni nga ko waxee woon mooy njabootu sëñ Tuubaa gi fajar gi mbooleem luy ndékki yi nga xam day jëm ci buntu kër doomi sëñ Tuubaa yi dara du manqué loolu lu mu fonk la na ma ko daan taxawul boppam kon bis bi njàngum alxuraan mi bernde yi muy di jëm ci fajar gi li ñuy njëkk a tàmbalee ci bernde yi ak turu yàlla wi lu ci nekk moo ko daa teeweel boppam di ko taxawul boppam di ca soññee ndax moo ko wax mu dégg dugg sam nopp sëñ Gunda mii loolee daa ñëw téye ko loolu mu la gën a fonk ci bis bi mooy na ko waajuram wa téye woon kon bis bi bis la boo xam ne ngërëm lañ cay sàkku ndax kiñ gërëmoon muy maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bousra bi ma la njëkkee laaj nag dama la laaj ki ko gërëm mooy kan tey nag dama bëgg nga wax ma kiñ gërëm mooy kan waaw kiñ gërëm mooy kan mooy almuqtada bihi mooy ki ñëpp war a roy muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina xam nga démb rek mooy tey sun borom moo wax ni wa taqasallahu Ibrahima xalila yàlla sun borom dafa ëpp am soxna ahlu nax yi dañuy wax ni baatu jàll bu jalgatee an arafu an fireetul màgg na ëpp na lay firi moo tax ñu naan yàlla jàlla an waladin jàlla an garadin jàlla an masalin yàlla yooyu da koo ëpp am doom yàlla dafa ëpp am doom ndax koo xam ne kii doo màggat doo xewi doo tële doo wuute doo dee kenn di la donn mën ngaa bañ a am doom te it soxna day daaj nga am bokk sa jinsu bi nga doon nit am soxna si nit moo tax boo déggee diw am na jabari jinne loolu moom mu xaal la mënta nekk ndax nit ak jinne mënuñoo sëy mënuñoo bokk lu ñu doon mën naa am dongab jinne waaye jabari jinne ngay ànd ak moom di amee doom mënta nekk waaw yàlla dafa ëpp yooyu waaye yàlla suñu borom ëppalewul boppam wutub xarit ci jaamam ñii mu ni def naa Ibrahima sama xarit Cheikh Ibra Fall ci zahir bokk na ak sëñ Tuubaa de waaye bokk gu soree la te bokk ga sax yitteelu ko la ko gënoon a yitteel mooy la mu waxoon sëriñ Tuubaa rek Mbàkke fekk nekkal ci kër gi ma nekk ci naaj wi nga féeteeg yàlla yow mi xam yàlla ma féeteeg yow man mi la xam
di ko liggéeyal liggéey boo xam ne xidmatan xaalisatan mardiyatan liggéey bu sell liggéey bu jub te jëmmi yàlla ji rek tax ba sëñ Tuubaa gërëm ko ngërëm loo xam ne lii bis bu yàlla sàgg ngërëm la day gën a dolliku di gën a feddliku li sëriñ Tuubaa wax ni shuhur yi wa ayaami xëdat lii shawahidun bi kaw nii abdullahi wa huwa shahiru jant bu fenkati ngërëm la di gën a yees at mu terooti ngërëm la di gën a yees loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir wax ni Ibrahima Fall lam yem di ala mubayaatihi lahu sinuuna hatta timahat fi amrihi wa nahji ala tarbiti ulufin min al muridina salikina wa aslama bi sabihi ulufun min al fusaaxi kajoor wa bawal wa siin min al buyuti umara wa atbaihim sëñ Basiru Mbàkke nee na Cheikh Ibra Fall dafa musta geesu ginnaawam te xam yoon wi muy aw te am péngam yaatu loolu moo tax ba mbooleem lu nit bañoon nangu na ko ngir Cheikh Ibra Fall loo xam ne li xam-xam musu koo nangul borom xam-xam yi nangul nañ ko tey sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra loo xam ne li ab juddu al uruq maanaam ay sëddiit musu koo nangu borom sëddiit yi nangul nañ ko tey sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra ay sëddiit mës sa nangu as gor di raamal moroomam góor di wuyoo sant moroomam loolu al uruq musu koo nangu maam Cheikh Ibra Fall bu dul nii ko yàlla bindee lii mu réussir ci nu ñuy toppe sëñ Tuubaa am na ku mu doon doo ko mën a def ku dul Cheikh Ibra munta mel nii ndax bu fekkoonte ni mu bokkoon ci néeg yi nga xam ni néeg yu ñu xam ci toppe lañu kon bu toppee nii sëñ Tuubaa yi du am benn effet du jur benn résultat bu fekkoonte ni day koo xam ni kii majhul la ku ñu réere nga xam ni kenn xamul cosaanam kon bu toppee nii sëñ Tuubaa du am benn résultat bu fekkoonte ni itam day koo xam ni xamul dara jàngul ñu xam ni jaayil mën naa toppee nu nekk waaye Cheikh Ibra yett yooyu yëpp yàlla da ko ci musal dafa juddoo diggante kajoor ak njaambur di ab ajoor ci kër baayam di njaambur ci néeg ndeyam bokk ci ulu zaqawul aqli borom xel yu ñaw yi nga xam ni dégg nga am xel képp Cheikh Ibra Fall mën na ci yor adduna juddu bokk ci buyutaatil imaarati yi néeg yi nga xam ne dañ daan yeew seeni nawle di leen dóor ak di lakk dëkki jaambur yi mu xëy bàyyi loolu lépp def al istislaamu def al istihbaadu soppi sa bopp jaam soppi sa bopp ab jaam di def yoo xam ne yii as gor musu koo nangoo def borom xam-xam musu koo nangoo def nga raw ñëpp jàng ba taalif ci arab di raamal Sëriñ Tuubaa di ko mokk di wuyoo aw santam di waaf ci buntu néegam loolu moo tax tey jii lépp ñëpp mën a def loolu buntu boobu nag ba na gën si kenn du ci jot Cheikh Ibra Fall ak it tarkul itiraat bii nga xam ni moo bokk ci charti murit daanaka mën naa ni li ëpp ci taalibe yi jóg nañ ci sëñ bi waroon naa def nangam sëñ bi waroon naa wax nangam bu ko defee woon nii murit laa waaye nag loolu lépp ba na gën si Cheikh Ibra Fall mucc na ci ak njabootam mucc nañ ci nga gis war nañoo royaat Cheikh Ibra Fall ci loolu ci al adabul mardiyu te gi nu mat sëkk akuk sell boo xoolee njabootu Cheikh Ibra Fall gii nii ñuy doxee ak nii ñu mel ak nii ñu fonk kilifa xoola sëñ Abdou mii ajaat na baar bi fam fekkoon liggéey bi ajaat na ko ca kaw ànd ak loolu lépp mu ànd ak désintéressement yoonam newul ci dara koy limal ay kër fii ci Touba du sëñ Amdi koy limal ay oto yu muy war fii du sëñ Amdi niki noonu ak bokkam yu baax yëpp lu ñu am jox nañ ko sëñ Touba te xóoruñu fu muy tabbi xóoruñu muy demee loolu moo tax ba daanaka mën nañ ni yoon wi à 90% ci kër Cheikh Ibra Fall gii lay dolli koo nit ñi xam dem nañ ba xam ni la sëñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon mooy dëgg Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ni jëf joo ma wax jaamu yàlla goo ma wax la lu ko yàq ba mu des liggéeyal sëñ Bamba dara du ko yàq fi ne julli li muy tedd ak li muy foor boo julli waaye lay yére yu am sobe mu yàqu julli ga du baax nga mooy xibla te tey ko julli ga du baax nga dolli ci ak julli kemam julli ga du baax loo ca yokk lu mu tuuti sujjóotal ko boo ko wàññee sujjóotal ko koor noonu waaye nee na liggéeyal sëñ Bamba la dara dul yàq man ngaa sol yére yu am sobe jublu xar sow di liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla nangu te yàlla jëf lanu digal
wax nag doyadiwul, wax woyoful waaye wax balaa am njariñ day ànd ak jëf. waaye kenn du wax ni wax amul njariñ, wax amul solo. boo doon tàbbi tey ci lislaam dañ lay wax loo, duñ lay joxeel junni, duñ lay làmbal sa poos, duñ lay jógal fecc, duñ lay mbëkkal tabax bii. dañ lay wax xul ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadu rasulullahi. dara mënu laa tàbbal ci lislaam juróom-ñetti fukki at boo ko amoon ci kéefër di naan sàngara di taxaw di sanguwaay di lekk yàppu xaraam, bis boo waxee ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadu rasulullahi tabbi nga ci zumratul ijabati, bokk nga ci taifatul iman. lu jullit yaakaar sañ nga koo yaakaar. kon wax woyoful, waaye wax jëdul woyof mooy wax ja ànd ak jëf. maam Cheikh Rafal boole di jëf ci yaramam ak waxam la ci ëpp mooy laa ilaha illa allahu. war na noo fonkaat Cheikh Ibrahima ngir la sëñ Tuubaa waxoon, bëgg leen Cheikh Rafal ngir nim ma bëggee, wala ngeen bëgg Cheikh Rafal ngir nii ma ko bëggee. waaye wax naa léegi ni démb mooy tey. Baay Faal gii war na koo joxaat jeneen ay la ngir nii ko sëñ Muntaxa Mbakke def. ndax Cheikh Ibrahima Diop dafa wax ni, sëñ Ibrahima Diop Masar day way sëñ Tuubaa ni ko fa dax an ka azmanan madad wa rijaaluha fa laysa rijaalul xëy bi mislu shahadati wa maa war a xaatu daaxilina safinatan bi muxniyatin anhum bu'ayda safinati. nee na l'islam kat yoonu yàlla ak saxaar la. paasub démb bi nga tegoon duggul saxaaruk tey gii mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. te nii mu delloo sewaati Cheikh Ibra, nii mu joxoñaate Cheikh Ibra, nii mu fonk Cheikh Ibra ba nu xam ni bu delluwaatoon bañu santam wii doon lii mu doon ci sa njabootu Cheikh Rafal gii lay bokk. ak nii mu fullaale ke Cheikh, nii mu delloo see sikrullaahi di ko deflu di ci sant ay 24 heures de sikkar non stop lu dul bu ñuy nodd diggante nodd ak julli ñu dallu bu ñu noppee yëkkatiwaat laa ilaha illallah. war naa wan ñëpp ni yoon wi mooy Cheikh Ibra mii, ñu fonkaat ko bu baax. tey nag Cheikh Ibra gi ñu bañ koo teg ci bakkan nag, bañ koo teg ci njort, bañ koo teg ci lug. Cheikh Ibra Fall du lug noo xam boo ko solo si Baay Fall nga wala loo xam déedéet. Cheikh Ibra Fall l'islam la. al islaamu diinun wa dawlatun wa nizaamu xayaatin wa shariatun wa xaqida. comportement la, mode de vie la, législation la, aw gëmin la, aw doxin la. loolu mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall mii mooy ki nga xam ni Serigne Touba nee na sama kër gii lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. sëñ Madou Fall Sadio ko wax nee na sëñ Basiru sëñ Touba maak Cheikh Mouhamadul Bachir ak sëñ ma Samba la sëñ Touba jox ndabal ndékki ci njaareem. nuy ndékki ba yàgg ma Madou Fall ndékkil te ñu ma yónni la. may ndékki waag mu ne Ibra Fall Madou Fall ma ne ko bakk mu ne xaw ma kenn génn kër de waaye sama kër gi man lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Ibra Fall nag ak ñëpp a fi yem maanaam sëñ Touba du ragal kenn ginnaawam. ndax kenn ku nekk yaa ko soxlaal ba ñëw fi moom du waxee ba kanam it moom sëñ Touba. te nee na kër gi yéen ak Ibra Fall la fi yam dafa dikk joxe boppam lu ñu ko digal mu def ko lu mu ko tere yéen ñëpp ci nga nekk. waaye li gën a jafe te Ibra Fall am ko kot mooy Ibra Fall damaa boolewut ak dara. daf maa boolewul ak dara. Ibra Fall bana boppam ngir man, banay bokkam ngir man, bana boroomam ngir man waxin la. waaye nag Ibra Fall dinaa ko defal ci boppam lu mënul ci boppam. dinaa ko wutal bokk yu ko gënal bokkam. gis naa ñuy kuréel naan du nu dëpp du nu jaay du nu dellu gannaaw. boo doon xareloo génn góor dootu ñibbi. loolu mënee su ko am say bokkat sañ nga noo jàpp jaay mbaa nga yeew nuy maye. loolu mënee su ko am ci say bokk. mu ne dinaa ko wutal bokk yu ko gënal bokkam. dinaa ko maraleeg yàlla boroomam. mu loolu mooy al wusoolu ilallaahi tabaaraka wa taala. al wusool mooy maroog yàlla sa borom. sëñ Tubaa nee na Ibra Fall jaaxaluma ndax lu ma ko digal rek lay def lu ma ko tere rek lay bàyyi. mu yor wenn xelam wii ak wenn meloom wii. sëñ Tubaa nee diggante Ibra Fall ak rasulullahi nag takk naa ci xarit gu dootul tas. loolu moo ko may bis bii ci weer wii ndax weer wi képp mooy weer woo xam ne benn bisam fattul. bis ba ci gën a rafet muy bisu fukk ba ak juróom-ñaar ginnaaw bisu fukk ba ak guddik fukk ak benn ga muy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba bis ba dellu see rek muy bisub Cheikh Ibra Fall bii. ñu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir. dama masa wax ni lu ñëpp bokk da nga koy teg ci loxol ku rafet jikko bu ko defee ñëpp gis ci seen bopp. sëñ Ibra Fall sëñ Bassirou Fall ku rafet jikko la dafa rafet jikko. li ma gën a neex nag ci waxtaanu tey wi mooy sëñ Adama Ñang mi ngi ci tudd. day sama mbokk di sama xarit daanaka nu maase. waaye sëñ Adama Ñang du woon taalibe maam Cheikh Ibra Fall du woon taalibe maam Cheikh Ibra Fall
sëriñ Aydara Mbàkke moom borom Daaru Muxti la muritu ba mu gërëm ko bëggoon ko lool muy jàmbaar ci kër googee. ma kàndangal la rek nga wéy li nga ne léegi wax nga sànq ni kër goo dem ka ci gën di jàmbaar Cheikh Ibra Fall lañ ko tudde sëñ Adama Ñang mu jëkk a jox sëñ Aydara Mbàkke aw nag ci màggu Daaru Musti ponkalum nag ba ñu ko reeyee ba noppi mu daal di jël bëkk néegam yen ko fàllare ja ne ko ànd ak Adama Ñang mi boo demee ci sëñ Abdou Khoudous nee ko sëñ Aydara ni na Adama Ñang mi mooy sama Cheikh Ibra Fall sëñ Aydara ni ko boo demee nee ko Cheikh Ibra Fall kat dooni wu Cheikh Ibra Fall lu dul defal suñ tubaab wu kenn defulul nee sëñ Abdou Khoudous Adama Ñang mooy sama Cheikh Ibra Fall doxal. waaw kay li tax tur woowu du tudd ko fi neex ma dafa firndeel li ma jëkk a wax rek ni kër gu ne ka gën a bëgg kër ga rek moom la ñu tudd Cheikh Ibra Fall kon doon am Cheikh Ibra Fall ci kër ga nga bokk dala fay tax a gën a bokk waaye taxul nga génn fa ndax booleem ku ñuy topp bu sab taalibe ndiru Cheikh Ibra Fall rek sa xol sedd ci moom. Adama Ñang looloo ko dal bàyyi boole ñang la ndey la bàyyam tudd noo maase muy sama mbokk Kawlax dafa am lu Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon wa tilka Touba usrat fii Kawlaxa wa dum laxaa karamatan wa at laxaa kon bis boobu nga xam ne Daaru Salaam la amee feeña Kawlax loolu ba tey mbirum sëñ Touba la mbirum Cheikh Mouhamadou Bachir la biñ jëlee bis bi teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadou Bachir it ba tey loolu day dellu ci Cheikh Mouhamadou Bachir ndax sëñ Adama Ñang moomu Tamba la daan liggéeyee musumaa xam nag ci kaw suuf ku gën a tabe moom joxe alalam day def fannaa u day joxe ba jeexal takk noo maase muy sama xarit lool yal na yàlla yeesal ay ngërëm yal na dëkk ak Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ak Cheikh Ibra Fall bis boobu nag ñu jox ko mu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Bachirou Fall muy ku baax lool doonoon sama sëriñ di sama xarit moom sëñ Bachirou Fall alxuraan yàlla laa ko seereel ak Sëriñ Tuubaa am naa moom ay jataay yu bare mu wax ma lu bari digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moom lañ ko tudd moom sëñ Tuubaa kon loolu rafet gam rafet jikko moo tax bis bi ñëpp gis ci seen loxo joxuñu ko rek mu fuuyoog moom lépp lu nit moom loo bëgg nit ñi jariñ ko da koy teg ci loxol ku rafet jikko moo tax ku ne gis ci seen bopp bis bi ñëpp gis nañ ci seen bopp taalibe Baay Faal yi ak taalibe murid yi ak ñëpp a bokk bis bii mbooleem ku dul ñëw di ko màggal fii ci penc mi na ngeen xam ne ñu ngi koy màggal ci sunu kër yi ñu ngi fay rey ay gàtt di fa togg ay ñam ngir bisub ngërëmal Cheikh Ibra Fall bii ñëpp a koy màggal waaw bis bu mat a yaatal la nag lii nii lu mat di yaatal la ndax lu mu gën a yaatu rek xéewal li gën a yaatu ndax kat bu sëñ Touba gërëmul woon Cheikh Ibra Fall kenn dootul liggéey ba am ca ngërëm te Cheikh Ibra Fall jàkkaarloo nag sëñ Touba bis ni ko sëñ Bamba rusloo woo ma sëñ Bamba rusloo woo ma sëñ Bamba joxoñu ma la ni la yow ba ñëpp gis sa baaram bi mu jëm ci yow ñu jekk waag rek muy keneen ba la ne yow ba tey yow rek la kooku mooy Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ni mooy almuxtata bihi bu mag bi mooy royukaay bu mag bi yal na nu yàlla taas ci barkeem te bis bi itam yàlla nañ ci yegg ak jàmm te loxo yii nga xam ne ci la nekk ba max nañ bis bi bu baax a baax wax mu jëm ci kanam muy njabootu sëñ Cheikh Fall Cokke gii di ko bëggoon magam ja toppoon ko lool dajaan na bataay ji wàllu mag moom muy ku baax ak doomam yii mu àndal ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi yàlla na yàgg lool te yàlla yàggal fi nag sëñ Amdi yàggal aj na baar bi bu baax a baax Baay Fall gaa ngi dox murit gaa ngi dox ndax moom kii fi nekkal Cheikh Ibra Fall nu mu doxee rek na la yoon wépp di doxee téeméeri till buñ amoon jenn jëwriñu gaynde it jëf-jëfi téeméeri gaynde boo fa woon till teg seen kanam it jëfi téeméeri till képp la ñu def yow ma naddoon kullu unaasim bi imaamihim asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Bousra Samb jërëjëf waxtaan wi macha allah wax dëgg njabootu Cheikh Ibra Fall gépp bëgg nañ ñu ngi ñaan yàlla sama borom bàyyi def nga yàgg fi lool te wér Baye Moussa defi ne yegsi nañ nag fi ñuy wàccee jotaay bi di fàttali ne bis bi mi ngi tombeek fanweeri fan ak benn ci weeru août mooy le 31 août incha allah la bis bi tombeel di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu fii ci pencum maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall su ko defee noonu na 30 waaw altine incha allah moo ko kon waaw altine lay doon 31 août incha allah waaw su ko defee waaw altine lay doon nga xam ne bis bi moom day fanaan ba ca fajarok talaata ji incha allah tubarkàlla su ko defee ñu fàttali ne itam bu ñu nee suba la am na conférence bu am solo boo xam ne sëti sëñ Mbàkke Fall yi ñu ngi koy taxawal fii ci penc mi
waxtaan wu am solo dana fa am bokk yëpp ak wóllëre yi ak xarit yëpp teew at mu jot nag ñu tànn kenn ci mag ñi kenn ñi nga xam ne àndoon nañu sëriñ bi nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci daara ji dippe ko xam naa loolu danañ ci dikk ci yeneen i jotaay incha allah waaye ñu fàttali ne daal conférence boobu dana am incha allah borom mi xam-xam yu mag ñoo koy taxawu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak taarixu bis bi waaye waxtaane itam Serigne Mbacke Fall ki nga xamante ne bii tey ak njabootam bis bi ñoom la yàlla dogal mu tege ci seen loxo di fàttali ne itam bis bi mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp la ko tàmbalee ci kër sëñ Moudou Moussa Fall ba ca kër sëñ Gunda Sa Bigué ñoom ñëpp bis bi ñu ngi koy waajal tey kenn ku ci nekk ni ko sëñ Bousra waxee buntu kër yëpp koy màggal mboolem ndax fii ñu toog di ko waxtaanee te fi lay amee njabootu Cheikh Fall gi yëpp ñoo ko wër kenn ku ci nekk sa kër lépp luy teraanga ak lépp luy ay xéwal da nga ko fa def ba ci sax daara yi ndax Jazbul Murid sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoom itam danañ ko màggal fii ci biir daara ji waa Ahfadu ñoom itam ñi ngi waajal bu baax a baax ci njiital sëñ Abdoulaye Faye ak ñëpp kon mboolem buntu kër yëpp ak wóllëre yi ak xarit yi dañ koy màggal ak seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall mboolem ñu njëkk a jébbalu ca Gànjul ba ci ñi nga xam sëñ Mourou Moussa Fall leen wàcce ci daara ji kenn desul mboolem njabootu Cheikh Fall gu jigéen gi it da ko tàmbale ki soxna Fat Fall Cheikh ba ci soxna Ma Oumy Fall kenn desul kon bis bi bisub njabootu Cheikh Ibra Fall gépp la waaye bis la boo xam ne mboolem sëti Serigne Touba yi sëñ Bousra du ñu fa jóg sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir rek sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahat ak sëñ Moustapha am sëñ Alaaji Barak ku nekk bis bii dañ fi ñëw bis bi fekk nañ ba tàyyi Cheikh Abdoul Hakim Mbacké ñëw fi bis bi fekk nañ ba tàyyi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñëw fi bis bi njabootu sëñ Touba gépp koy teewee ñëpp koy màggal te ñëpp nga koy waajale tam ndax ñoo ko waxal seen bopp ma dégg rawatina sax démb bi nga xam ne ñenn ñi sax sëñ Bas mii sëriñ bi yónni woon na ko ci ñoom kon bis bi ñëpp nga koy waajal bis bi ñëpp ko war a dundal ndax bisu ngërëm la te ku bëgg ngërëm boo ñëwee ci bis bi am ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tudd ko te yàlla itam na ko sëñ Bas daa waxee ndax da leen a fonkoon lool ndax bis bi turu yàlla yi moo koy fanaan ba bët set ba bëccëg ñu yeewee kon tuddkatu yàlla yi fu waay mën a nekk rawatina nag fédération Zikrullah yi ci njiital sëñ maam Cheikh Zikrullah ak mbooleem sëñ Cheikh Ndoye ñi muy àndal bis bi seen bisa kon bis baa ngi noonu ñu waajal ko bu baax sëñ Baye Moustapha lan ngay tàggatoo ndax mel na ñu ngi ci jotaay bi. li may tàggatoo de mooy fi sëñ Bousra mu tedd mii li mu junjan rek dafa am lu Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké bëggan njobootam gépp def nañu ko waaye conclusion sëñ Mountakha Mbacké def na ko ndax dama leen wax koo xam ni yàlla dogal na bu ñu doon dem suñu diggante fii nu toog ak fi mu nekk nii tembe matul juróomi téeméeri meetar sëñ Gonda sa wajuru baax yi sëñ Sidi Fall mu sëñ Mourou Moustapha Fall mi ngi fii ci quartier bii nu nekk Sëriñ Assane Fall da ko yónni ci sëñ Bassirou Mbacké jox ko addiya sëñ Bassirou yor kaamil alquran ni ma yor sama nóor daara ni bii mu jàng bu ub téere ba ne ko ana sërif mu ne ko mu nga fa sëñ Bassirou ni kaamil rab ni ko man Cheikh Mouhamadoul Bachir de su ma delluwaatan di feeñ jamono damay ñaan sa borom mu boole mu ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kamu ko waxan nag mi ngi fii yéen ak dundam yàgg koo xam te nag boo waaxoon bala nga am 15 minutes yegg ci moom ku lay netti la ay waxam wax ja wër naa wér sëñ Bassirou ne ko su ma doon del siwaat jamono damay ñaan sa borom mu boole mu ci waa kër sa baay Cheikh Ibra kon lu sëñ Bassirou bëggan sëñ Mountakha def na ko benn te tàggatoo bi te laa jëm li nga ne sëñ bi Cheikh Fall kenn du ko dab ba wax Baabul Muridiina lu ne daa amu tur niiwul maay Baabul Muridiina de niiwuñu ko yëri rek jaay Baabul Muridiina da koo jëf moo wax sëñ Alsey Njaay sëñ Abdou Gueye Murid Sadiq xam nga ko sonn Kunta Mbàkke tonnu ànd ca Ndakaaru sëñ Alsey ko terbiya sëñ Alsey ma maam Cerno Birahim ndaamal Daaru Muti la yeneen ko yàlla fayal bëggan si yara faal lool nag di wóla réem da ciy xëjut ne kon ma wax loo xam te ni yu bari yu ñu seq sëñ Alsey Njaay samanta faal ku ne Alsey mu ne ko Mbàkke mu ne ko Alsey doom mag sëñ Bàmba bi ñu ñëw jamono ñëpp dañoo mar kenn amul foo naana ci yàlla ma gis sëñ Bàmba da am ndox mu bari lool du jeex seddu guyi tey xelaw neexa naan waaye ab janji dëppe ca kaw ndox ma Alsey mu ne Mbàkke
mu ne ko ma wax bindeef yi ni leen janj bii ndox mi mu tiim bari na du jeex sedd na neex naa naan nan wul ne leen wu ay jëmtuwaay jëm ci janj bi ba duppi ko moo tax jumtuwaay tuddul jumtuwaay jëmtuwaay la tudd nee na bindeef yëpp gàntu xanaa kon kenn nangul alsey doom bindeef yëpp gàntu alsey mu ni Mbàkke mu ne man Ibra Faal ma wut saay jëmtuwaay maag janj ba ba ni ko duppét nee ndox ma tëb mooy jël sama tànk ni ko ci buntu ba teg nee ndox mi tàmbalee buuj nag di ball ci sama ron tànk ni ma alsey ma ne ko Mbàkke mu ne ko mboolem ko jariñu Sëñ Bàmba lay buuja ci sama ron tànk ca ngay jariñu waaye buntu ba man Ibra Faal maa ca teg sa tànk koo kay Baabul Muridiina waaye nag ma tëj nee ma lu ko tëj Baay Sëriñ Faal ci jamono yi Sëriñ Saalihu la ci bàyyi ko maa ngi siyaar Sëñ Daam Jaxate moom la daan dalal fii ci marché ab commerçant la dafay yàgg moo ni man la Sëñ Tuubaa yónni ci Seera Faal te ci jamono yi Sëñ Saalihu la fi bàyyi ko xanaa kon sëñ gu ne kooku yàgg na fi moo wax ni man la Sëñ Tuubaa yónni ci Seex Ibra sëñ bu sala loolu wérul la ni ma boo demee wool ma Ibra Faal ne ba ma demee wooy Seex Ibra nee na bi nu ñëwee juróom-benn ni jëmm la nu woon jëmmi Sëriñ Tuubaa jëmmi Seera Faal sama jëmm man mi ko wooye woon dégg nga sëñ Aliou Touré Bari Kalla sëñ Bay Saar Ngën ak sëñ Yaara Mbay mi mu àndal nee ñu ne keroog gitaay ba noonu la Baay Sëriñ neen noona nee na bi Seera Faal ñëwee jamono bu xaalisu këyit tàmbali naa génn nee Seera Faal jël këyitu ñaari téeméer daal di koy jiñ ba mu tolloog jitaayu ko baax ki mu bàyyi fa ñaari téeméer yi Baay Sëriñ ne na borom Tuubaa jël baaraamam bii daal di fittax ñaari téeméer yi dow mu dabawaat ko ba ñaari téeméer yi sori Sëriñ Tuubaa ni ko Ibra Faal mu ne Mbàkke mu ne ko laaj la alal taxuma di la woo tey Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko saa borom mii kenn tey kenn ku amul am ñaareel bu saa loolu mooy tawhid allahu wahidun saa borom mii kenn tey kenn ku amul am ñaareel moom laa la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn loolee Baay Sëriñ Faal ne lu ko baax sa ñaaram ne ko dani sa borom mi kenn tey kenn ku amulum ñaareel moom la bëgg a kennaleel tey ba tey yàgg sa borom ngeen di kenn Baay Sëriñ nee na bis boobu yëpp moom la Seex Faal def aal léeg-léeg mu wuti këram ne ay doom di kenn ak sa borom neex na lool nii ne fukki fan lañ ci tig ak juróom-ñaar maanaam ku baax ki wàcc ab liggéey ñibbi si Tuubaa tàggatoo kon buntu ba mu ubbi woon muy buntu Baabul Muridiina mu jëlee ko ca yàlla buntu boo foofee delloowaat na ko ci yàlla doog noo bàyyi Seera Faal kuy bëgg yàlla nag nga ñëw ci yéen noo ngi ci yéen Faal jërëjëf Baye Moustapha xam naa ne mu incha allah dañ ko waajal ci bis ba moom danañ ci am ay jotaay yu yaatu yoo xam ne ndax mel ne Baye Moustapha am na ngoor bu mu ngoor boo xam ne moom xam naa dañuy bàyyi ba ci bis ba rek mu tàqar ñu ko su ko defee lépp jëm ci ngërëm li rek ak la xewoon ca démb sëñ Boussra looy tàggatoo li may tàggatoo mooy sant rek di sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di sant itam maam Cheikh Ibrahima Fall di sant njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii xam ni nu demee ci kër gi ak cofeel gi nu am ci Cheikh Ibrahima ba lépp loo xam ne lii ñu ngi koy yëkkati rek ñu boole nu ci ndax nun alali sëñ Tuubaa képp la nu te sëñ Tuubaa seexam yëpp la nu yemale murid saadixam yëpp la nu yemale doomam yëpp la nu yemale lu baax moom fu mu nekk yéene nañ mu sax fa tey dolliku di ñaan itam Cheikh Mouhamadul Bachirou Fall mi nga xam ni moom la liggéey bi tegoon ci loxoom mu di ko sellal di ko rafetal yaatal ko ba mu yegg si fii yal na yàlla dolli ay ngërëmam te yàlla dëkkale ko Cheikh Ibra Fall te loxo yii mu nekk tey yàlla yàggal ko fi bu baax nuy ñaan nag itam bu baax a baax ñun ñëpp nu yàgg ci ginnaaw Serigne Amdi mii yàgg ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Mountakha mii ndax nii yoon wi doxee loolu la ñuy wax ab relation bu transitive ndax Cheikh Saliou Mbacké day wax nañ ni mas naa wax ni dara gënta neex ci àdduna koo mun ta teqlikool ba noppi yàlla déggale leen
safaanub loola itam dara gën a metti koo mënta teqlikool te déggoowu leen te ñaar ñii fi nekk kii fi nekkal Serigne Touba kii fi nekkal Cheikh Ibra déggoo nañu lool sëñ Mountakha nag yomb naa déggool waaw ndax moom sëñ Bassirou rek la sëñ Touba rek la lu baax rek la xam lu baax rek la bëgg mooy jëmm joo xam ne ji daal kenn ku ne mën ngaa fab sa loxo teg ko ci sawara wala kaamil xam ni ku jëmma ngi joo xam ne lu baax rek la bëgg kenn ku ne lu baax la bëggal kenn ku nekk ak yokku la bëggal kon nag yàlla na nu yàlla dëppaleeg moom rek ci li mu bëgg bu nu ko defee rek danañ am jàmm te bis bi yàlla yóbbu nu ceeg jàmm te mu weesoog jàmm te mu dikk ay at fekkaat nu fi nu di ko ànd ak yéen rek ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra sëñ Moussa noo ngi lay sant bu baax man sa waxtaan dafa am nu may def ndax li ëpp ci li ngay wax bu dul lu ñu bind loo fekke la ndax wax nga léegi loo xam ne lii ne juróom fukki at yii lu ma wax ci sëñ Touba du lu ma 1950 ak tey lu xew ci waar wii waaw dul sama ma li naan mag mu wax nee na ma nee mu ni sama magum bopp laa ci waaw kon nag ashahadatul haali addulu kon nag jërëjëf sëñ Mamour noo ngi santaat baax sëriñ bi di leen ñaanal suñu borom dolli suñuy xéewal nu ñëpp yàggal nu fi di ñaan ci barkeb Xaadim Rasul bis bii képp ku ci jëf wala nga wax ci wala nga feeñ ci jëf ak wax yal na yàlla dolli say xéewal ci barkeb sëriñ Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sunu baay Serigne Boussra Samb jërëjëf sant nañ bu baax a baax ci taxawaay bi jërëjëf Baye Moustapha Seck jërëjëf mbokk yi àndoon na ak ñun di siyaarewaat bu baax a baax sëñ Ngunda mi nga xam ne tey xam nga jotaay bi moo ko teewee di ñaan yàlla sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér waaye ñaana sunu kilifa bu baax ga Serigne Cheikh Thiokke moom sëñ Mbacke Fall tey jiite ko sëñ Mbacke Fall di ñaan yàlla sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér waaye ziar bu baax sëñ Bass Thiokke mi nga xam ne lépp lu jëm ci organisation bis bi moom mooy ki ko yore waaye ànd ko nag mboolem mbokk yi yëpp nag di fàttali rek xam nga ne conférence bi incha allah bu ñu nee suba la bu soobee yàlla fii lay amee ci pencum maam Cheikh Ibrahima Fall di ci siyaar bu baax na mbooleem njaboot gi yëpp itam mbooleem sët yi nga xam ñoo koy taxawu waaye di jàpp ci bis bi itam bu baax a baax di ci siyaar Serigne Mbacke Ngunda di ñaan yàlla sunu borom taxawu ko bu baax a baax Serigne Bada moom Serigne Khadim Fall moom sëñ Bada moom sëñ Mbacke Fall moom itam di ko siyaar bu baax ci taxawaay bi ak ci jàpp gi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci bis bi yëpp rek di ci taxaw bu baax a baax di santaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp nag moo xam soppe yi ak wëllëre yi ak média bi nga xam ne fépp la ñuy bàyyi ko xam ngeen ne site internet yi ak télévision yi rajo yi ñëppay ñëw ak taxawaay bi tudd nga léegi sunu bàyyi Oman Kan Balaye sëñ Fallou Galasi la ñu ciy jàpp ñoom ñëpp di ay jàmbar nga xam ne bis bi moom seen bisa saa bu dëgg mel ne dañuy xam ne seen bisa sunu bàyyi Serigne Bara Mbodj ak mboolem kilifa yëpp itam di ñaan yàlla sunu doon dafa leen tawfeex bu baax a baax di santaat bu baax ñi nga xam ne ñooy équipe technique bi ñu àndaloon tey ku mel ne Assane Diop mi ak Souleymane ñoom danañ yóbbaale mboolem ñi bokkal ñëpp sëñ Assane Silla sëñ Ablaye Ndaw ak mboolem ñi ne ci biir yëpp rek tey jàpp sëñ Ibrahima Diaw di leen ziar bu baax a baax a baax di santaat bu baax a baax ni ñu ko waxee sëñ Ablaye Faye ci wàllum coordonné bi ak jàpp gi ñoom ñëpp maam Cheikh Dieye ak mboolem ñi ciy jàpp ñëpp ay jàmbar di ñaan yàlla suñu defal ñu tawfeex kon ñi ngi santaat bu baax a baax xam naa ñu waajal bis ba incha allah altine fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu fanweeri fan ak benn ci weeru août fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd màggal bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ما